Benen bi mooy de l'autre côté tu as un fou qui est dans une fuite en avant. Shaitanaaw. Maintenant j'aimerais bien que la nouvelle de sa mort soit vraie yàlla na nekk dëgg. On prie tous et on croise les doigts pour ça. Mais sérieusement, croyez-moi, j'ai vu des événements qui sont inhabituels, qui me font penser que ces gens-là sont en train de préparer une frappe nucléaire. Pas seulement la nouvelle de la mort du gars, mais le fait que les bombes B61 et W54 soient déplacées, c'était inhabituel. Madame, c'est des têtes de bombes yoo xamante ne depuis année yi ñu ko classé benn bi depuis les années 1971 beneen bi depuis les années 1980 kenn laalaatu ko fa mu nekkoon. Le fait que ça soit déplacé c'est inhabituel. Donc il y a quelque chose qui se prépare. Soit on prépare. Mais est-ce que du effet bi nga am nii rek la ñu bëgg nit ci am ko parce que déjà le fait que ñu def ko yow def na ci yow effet. Je ne pense pas. Je ne pense pas. suñu bëggoon effet boobu am na neneen nuñ ko mën a defee. Même avec des déclarations tonitruantes, ça pourrait faire cet effet-là. Mais le fait que ça soit déplacé, mais discrètement, madame, ce n'est pas des informations que tu vois à la une qui titre. Il faut vraiment avoir une source pour savoir ils l'ont fait en catimini. Benen bi moy le fait que des bombardiers stratégiques, madame, dans une guerre comme l'Iran, ça voilà, Bill, ça n'a pas été médiatisé. Donc, sous don effet bi lañ ci bëgg konon ça allait être médiatisé. Ñëpp yëg ko ñëpp dégg ko ñu ne Ali xew na mais le fait que ça n'a pas été médiatisé ça a été fait en catimini sauf yenn sources yi ñoo ko xam ça veut dire que ñu ngi en train de créer lu sérieux. Beneen bi mooy dans une guerre comme bii nii Amérique am na plénitude d'avions yu mën a def le bombardement bi mu soxla sans pour autant mu am recours ci ay bombardiers stratégiques xoolal le F-35 mën na def bombardement yi Amérique soxla. Le F-18 mën na def bombardement yi américain soxla le F-16 mën na ko def le F-15 mën na ko def et tant d'autres bombardiers yu ñu am yu ko mën a def. Pourquoi déplacer des B2 des B52 ak yeneen yu dul yooyu B1 la xaw ma ak avion yoo xamante ne avion de commandement nucléaire la mooy avion yooyu nga xam ne amul igloo avion yi nga xamante ne dafa am radar maanaam centre de commandement nucléaire damay fàtte tur bi mais américain am nañ ko. Russie am nañ ko d'ailleurs ñoom ñaar kese ñoo ko am ci àdduna bi pourquoi les déplacer pourquoi am na benn avion bu ñu déplacé je retiens plus le nom mais je peux le chercher boo xamante ne jëfam mooy maanaam rôlam mooy détecter des radiations nucléaires ci benn zone donnée détecter ay radiations nucléaires ak contrôler ko lu muy def ci guerre bi lu fi def donc événement yii nii yëpp soo ko regroupé nga def recoupement bi ça te donne un message surtout ak déclaration yu contradictoire yi nga xamante ne ñi moom la ñuy génne chaque jour kii wax li tey kii wax li suba kii wax li tey avec des menaces à peine voilées ça fait penser que ces gens-là am na lu ñuy préparer et li tax moom ci côté loolu côté américain yi la côté sioniste yi ñoom dañu jàpp ne ci guerre messianique lañ nekk et dans une guerre messianique il faut tout faire dans une croisade il faut tout faire il faut utiliser tous les moyens à sa disposition. Beneen bi mooy Iran dafa frapper zone bu stratégique ci sionistan je l'ai répété à maintes reprises je vais le dire à la fois encore benn zone bu tudd Beit Shemesh bi lan moo fa am dafa am benn centre bu stratégique bu fa nekk boo xam ne foofu la israéliens yi di stocker seen missile nucléaires yi maanaam vecteur nucléaires yi missiles yi tudd Jericho 3 mën ngeen ko chercher Iran dafa frappé zone boobu noonu à minimum à 3 reprises donc Israël peut dire que dafa nekk ci danger existentiel benn ñaareel bi ses capacités de dissuasion sont en train d'être menacées wax dëgg yàlla 80% yi ma joxe woon ba léegi mu ngi tenir beneen bi mooy bi guerre bi commencé ba léegi quel est le sort des 460 kilos d'uranium enrichi ba léegi kenn xamagu ko 460 kilos d'uranium yoo xamante ne Iran mën na ci am 12
à 20 têtes nucléaires de 12 à 20 têtes nucléaires ndax dégg ngeen ñoom américains yi wala sionistes yi ñuy wax ne teg nañ loxo ci uranium bi wala détruire nañ ko suñ ci tegoon loxo danañ ko yëgle suñ ko détruire woon danañ ko yëgle comme niñ yëglee ray gi ngay Ali Khamenei le fait que ba léegi xamaguñ quel est le sort de cet uranium enrichi là et connaissant les capacités techniques en matière nucléaire bi Iran am ils feront tout leur possible surtout que les Iraniens ne sont pas prêts à négocier. Ils ont fermé toutes les portes. Ils feront tout leur possible. Même s'il faut bombarder nos montagnes de façon avec des bases armes nucléaires pour dire que l'uranium est localisé au fouf. Ils peuvent le faire. Madame, on a localisé l'uranium qui est une montagne et montagne iranien pour fabriquer des armes nucléaires. Donc, montagne, c'était des granits durs, il fallait frapper avec le nucléaire. Et après, les médias vont prendre le relais, contrôler le narratif. Quelques jours après, les gens vont oublier cela. Allez-y, sois dedans, vas-y. Mais est-ce que tu sais que la guerre est fait illégale aux États-Unis? Il y a Trump, in the House of Representatives, d'un ko rejeté. The war is illegal, c'est-à-dire c'est illégal, c'est une guerre illégale. Mom dafa utiliser force veto rek pour def lu ko neex en tant que président. Yu bari xamuñu lolu. Lolu moy que le gars est tellement impopulaire dans ce pays. Ben, ça c'est une chose. Dëkk bi, c'est pas n'importe quel pays, il faut quand même le dire. C'est un dañu am système Bill maa ngi lay nuyu. Bëgg naa ci am sa take balaa may nelaw it. Dañu am système bu capitaliste boo xamante ne nii mën nga laal lu nekk ba mu des li tax ñu am force boobu noonu ñu doon waxtaane noonu de pétrole dollar. Donc buñ ko commencé di laal dëkk bi ci boppam dafay déstabiliser wu contre le régime te loolu aussi faaw nit ñi ñu bàyyi ci xel le monde entier ils doivent savoir que ne ñoom li ñuy def ils sont seuls et que moom ci boppam mu ngi jël risque dans ci dundam parce que il faut savoir que dëkk bi ñu ko contrôler dëgg c'est pas le président de la République kooku parenthèse bu ma doon ubbi rek la tëjaat dama koy tëjaat beneen bi Cheikh Baye xaw ma ba xam yaa ngi suivre mais alliés yëpp dañ ko tourner le dos ñi gën a mag au moins Canada bi nga xam ne daf ko bëggoon toroxal barki démb ci 25% de nu mu tudd d'impôt nee na nañu boycotter les produits américains bu kenn dundati ak les américains mais attaques yi mu ngi jógee de partout yow nag gis naa la nga duñu kurus boo demee yow mi yaa ñu baatin yow Cheikh Baye laay wax gént naa xaw ma sa jinne ñoo ñu baatin xaw ma parce que tout le monde est contre l'Amérique ñëpp parce que moom dafa ubbi ay front yu bëri dafa ñëw rek nekk l'ennemi de tout le monde ku nekk jàpp fii rey fii le Canada mooy suñu number one ally friend our number one ally lu mu ko wax toroxal ko ne ko 25% de xawma lan wala nga bokk ci ñun wax yu ñàkk fayda yooyu un pays aussi souverain que le Canada nga xam ne dafa nekk sous couvert de la reine d'Angleterre léegi le roi d'Angleterre ñu respecté leen ñooñu ñu ngi pare pour xeex ak moom c'est-à-dire ñëpp ñu ngi pare pour reyante ak États-Unis à cause de qui de Donald Trump bi nga xam ne respecté wul les lois américaines bi muy attaqué dafa dugal affaire bi ñu rejeté ko ne ko non pas de guerre il est allé faire ce qu'il veut donc je pense que ne serait-ce que pour ça am naa yaakaar que ne il sera arrêté fan nag à quel niveau ban point xawma xama tëjaat sama ngóliir gi ba kàddu gi ñëwaat si man tay Mansour moo may jàngal olof yu metti sax baax na ci de Bill vas-y Bill na nga def salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah Cheikh bi ziar naa la ziar soxna Dada añ ci laaj bi ñëpp nag ziar baax a baax li nuyu aussi Bill tey dama yéex a ñëw nag quoi xam nga soxna Dada il faut nga xam leen gis nga guerre existentielle bi États-Unis nekk nii nee naa xam nga démb wax naa ko Cheikh Baye nee naa ko Trump benn objectif la mooy que ne mu nekk le président qui a donné à l'Amérique son lustre d'antan boobu rêve dong la am Trump c'est un président bu amul état d'âme du compatir amul benn moral nit nag soo jëndee état d'âme dina ci moral loolu sañu ko def xam da nga xamul kooku
parce que ñaari jikko yi képp lañuy jàppe nit ko xam ne pour wax ne kii nit la moo da nga am état d'âme am moral Trump amu ci benn musoo gis benn événement boo xam ne tragique na ba Trump génn nga gis mu xaw a triste wala mu xaw a massa wu ñu doon waxal amut kon ko amul état d'âme amut moral léegi nag nit ku mel noonu bu fekkee ne mooy day jiite benn puissance nucléaire ba pare boole puissance mondiale xam nga état d'âme ak ñàkk moral moo tax nga ñëw au 21e siècle yaa ngi dégg 2026 nga sañee dem ci benn président ne ko coppe ne da nga koo kidnappé indi teg ba pare kontaan ne taxaw di wane cere bi ne ma ko jàpp indi naa ko teg te nit ñi ñoo dul def parfois relation ak di xam événement yi jot a xew ci monde bi à travers Trump kon luñ ci wax ci Trump rek am na luñ ci bàyyi léegi nag li ma lay wax ne la les dafa am lu xew à la zone 52 wax naa ko Cheikh Ba benn jour à la zone 52 les États-Unis ont testé benn arme nucléaire foofu mu def magnitude 3,5 à l'échelle de Richter kon cela veut dire que seen doctrine bi nga xam ne dañ lépp lu ñu dencoon ci yooyu noonu dañ ko génnewaat testé waat ko parce que dafa am lu leen manqué mooy ay vecteurs moo leen manqué ay vecteurs leen manqué mais yi nga xamante ne ce sont des anciens modèles de 1983 1984 yooyu ba léegi jarul vecteur léegi nag fi àdduna toll dafa am ñoo xam ne beneen affaire tamit boo xam ne nit ñi boo ci xel mooy que ne Iran mi ngi doon créer benn système de fusion nucléaire boo xamante ne nii jamais testé par benn armée à travers le monde boobu c'est le nucléaire boo xam ne amul radiation mais moo gën a puissant le nucléaire conventionnel bi nit ñi xam fi toll nii ñoom nag nee na exactement loolu Iran mënu ko réussir lañu waxoon mais li Iran réussir moo gën a garaaw loolu noonu xam nga pendant ce temps la Chine moom bàyyi na la fusion nucléaire créé na lañ la fusion au deutérium ak kii nu mu tuddati du thorium xam nga boobu Chine moom réussir nag ba tas ci benn centrale ba muy dox mais bi Iran di doon testé ñeneen Iran mënu ko réussir moo gën a doy waar fuuf le nucléaire su conventionnel bi nit ñi xam mais imaginez koo xam ne mën naa jël ay missiles yoo xam ne mën naa emporter peut-être 1500 kilos pour mu emporter tête nucléaire lu yomb la ci moom parce que nit ñi xam ne nucléaire diisut du question lu diis loo xamante ne nii dañ koy mën a vecteur la koy mën a day pour nga am vecteur boo yóbbu day jafe déedéet parce que problème mooy li mu soxla mooy réaction en chaîne lay soxla te réaction en chaîne bi boo lay xool les cœurs des armes nucléaires boo lay xool boo xoolee mën 2 kilos léegi nag soo boolee yooyu noonu da ngay xam ne exactement les signaux sont là ba pare am na ci yenn genre avion yoo xam ne saa boo ko gisee sur une guerre da ngay xam ne exactement il y a de fortes chances que am na loola xew loo xam ne c'est pas conventionnel foog nit ñi xam loolu léegi nag dafa am lu xew mooy que ne guerre bi dafa jékki-jékki au lieu mu def effet boomerang mooy États-Unis bi mu dugg si guerre bi dafa jëloon décision que ne mu nekk benn guerre boo xam ne guerre bu rapide lay nekk mais problème bi dafa enlisé wu mais à travers l'enlisement dafa indi leneen lu indi lu bees mooy que mooy lan mooy dafa indi l'effet boomerang bi dafa désuwaat États-Unis mu xam mu léegi au lieu que Iran nekk guerre existentielle mais léegi guerre existentielle Amérique la parce que tax mu nekk guerre existentielle Amérique mooy la puissance bi nga xamante ne moom la États-Unis amoon ba mën a taxaw à travers le monde le mythe bi nga xam ne moom Amérique amoon moo mën a imposer wu à travers le monde par exemple tey imaginez su fekkee ne génn nañ ci guerre bi nga jël les 2% de nga xam ne da ko imposer na OTAN pour ñu jël les armes américaines mais kenn dootul jël armes américaines yi parce que le monde a basculé sur l'asymétrie kenn dootu fi jënd ay avion 100 millions fekk ay drone $20 millions $20 millions la ngi fi léegi nag diggante bi li changé ci ay paramètres dafa bari tellement ba nga mujj gi États-Unis xam nañ ne carrément léegi au lieu mu nekk guerre existentielle Iran mais guerre existentielle Amérique la léegi
ñu bëri nag boo xel ci lii te pourtant lii moo am ci àdduna bi mooy dañuy redessiner les cartes mondiales baataat l'échiquier géopolitique mondial bi dañ koy baataat par force parce que li asymétrie indi à travers cette guerre là dafa changer la donne tellement ba nga xamante ne nit ñi sax même les généraux yi nga xam ne ñoo gën a puissant sur les armées dañoo taxaw jaaxle ci di xew nii fi ñu toll nii ñu bëri nag boo xel ci li ma lay wax mais li ma lay wax mooy lu wér ci mooy li am. Imaginez bu njëkk la projection d'un porte-avions à travers une guerre lan la doon def mais lan moo ko dindi benn missile la koy dindi foo lay xool foofu diggante boobu rek da ngay xool écart bi nga xam ne moo am foofu noonu 300 milliards de dollars contre benn missile 1 million de dollars qui mën ci produire en masse mën la infliger ay dégâts considérable mais asymétrie mën a romb loolu ah bu njëkk des radars yoo xam ne détection précoce de 5000 kilomètres nga mën koo détruire en une fraction de seconde l'instant fatidique mooy waaye la minute de vérité bu demee ba le tard ñu mën ko viser mën koo détruire carrément au lieu muy contre ñu détruire ko moo ci bopp le tard mooy lépp lu nekkoon le mythe américain bi nga xam ne doon jaay à travers le monde mythe boobu dafa xëy effondré wu lan moo ko effondré Iran ba par rapport mooy c'est visible à la face du monde parce que mënoo ko nëbb kooku mooy que ne l'échiquier mondial dañ koy changé waat dañ koy battaraat ñu bëri nag li ma wax boo ci xel mais adduna bi nii la leen di xoolee après la guerre tout va changer. non mais c'est la vérité c'est mythe boobu la ñu waru woon bàyyi mu tombé léegi c'est comme si on est vulnérable. C'est ça qui me fait le problème. Et ñëpp bu ñu gisee ne voilà le lion et fi mu nekk nii gaañ nañ ko na ñëpp dem ci ko Canada jóg fële. non c'est que Iran li mu def dafa doy waar. Iran bu ko neexoon achever les États-Unis mais def ko da koy sañee xam nga son adversaire xam nga problème mooy dafa am benn lu tireur de l'élite di def parfois tireur de l'élite yi bu ñu soxlaa benn cible dañuy blesser benn cible pour ñu ñëw wallu si leen bu ñu wallu see ñi éliminer par benn les tireurs de les plus solides noonu la ñuy utiliser seen armes ñoom dañ lay blesser pour nit ñi njawal wala si la ñu éliminer par groupe léegi nag Iran noonu lay def États-Unis mooy que ne daf koy saigner. et puis Bill xam nga c'est ban dëkk moom moo leen affaiblir xam nga bu dee ay Russia sax wala China on peut comprendre mais dëkk boo xam ne dafa nekk embargo pendant 40 ans mu ñëw duñu toroxal nii. ça me fait yéen a dugal seen bopp ci guerre bi kenn yóbbuwu leen. pour ñi ñuy course ñëpp nag gis naa leen man ci baatin ñi ñuy course ñëpp te ci jóge ci léegi jàmm danaa taxaw vas-y Bill excusez-moi. Cheikh Baye wala defaloo waaye ñun ndimbal lañu wut fi ñu toll nii gën a digal. ñoo jékki-jékki xëy dem bombardé ak arrogance bi démesuré kay nañu waxtaan ba jubóo rek nañ ko assez débrouiller c'est. mais wax naa la même dëkk bi d'accord ak moom la guerre est illégale. moom rek la xam nga lan moo ma gën a jàppale woote wàllu na ma àdduna bi ñëw dimbale na ma dëkk yi nga xamante ne ñooy jëriñoo pétrole détroit d'Ormuz ñoo dimbale na ma waa OTAN ñoo dimbale xëy suba ñëpp ne ko suñu nekku ci waa Japon ne ko ñun préparé wuñ pour envoyer suñu navy waaye Corée du Sud ne ko amuñ programme boobu it's not on the table. Il est resté seul comme un clown. Mais as of today, il y a 47 pays dans le monde yoo xamante ne nee nañu ñoom ils vont arrêter de faire business avec les États-Unis. C'est presque le tiers. Non mais sérieusement xoolal dama déglu benn. waroo reetaan ci loolu nag Cheikh Baye fii da ngeen fi bëri ay talibé. You should not be happy about it. non danaa déglu li ma la wax seen mythe moo tombé. le mythe américain moo tombé. dama déglu benn borom xam-xam bu mag yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci yéen muy Emmanuel Todd dafa wax ne guerre bi muy tàmbali mu ngi ko fekkoon Japon mu doon def benn débat ak Peter Thiel bu Palantir mu ne cette guerre contre l'Iran moom il la considère comme la dernière grande guerre du monde occidental te xam ngeen bindoon na benn livre en 2023 je crois bu tuddee ko la défaite de l'Occident ci biir livre bi bokk na ci yim ci wax bi muy commentaire mu ne le monde sera en paix le jour où la puissance américaine disparaîtra maanaam tant que yéen a ngi am hyperpuissance bi ci àdduna bi kenn du nekk ci jàmm parce que da ngeen di agresser ku leen neex
xëy suba gis kii neexu la nga ne nañ ko assassiné iranien yi fal seen moo laa nga naan neexu la dañ koy assassiné léegi nag dugal nga sa bopp sëñ bi nan la ko xale yi doon wóyee sax bi ñu nekk xale yaa bokkoon ba muy neex safkaani demal ba ci jeex maanaam loo ci góobee na nga ko gar c'est des trompettes fi mu toll nii nañ ko bàyyi Ali Larijani wax na ko lu am solo Ali Larijani wax na ko lu am solo nee na ko on peut déclencher une guerre mais on ne gagne pas une guerre avec des tweets moom fi mu toll nii guerre bi ay tweet la ko yaakaaree chaque jour di bombarder ay tweet moom mu ngi envoyé ay tweet Iran di envoyé ay missiles ak ay drone bonne chance bonne chance. non man daal je prie à ce c'est que xam nga sax dafa am lu ñu seetluwut dafa am lu ñu seetluwut mooy que ne chaque fois bu Trump day wax day ñàkk. ñu bëri seetluwuñ li ma lay wax. chaque fois boo gisee muy wax day ñàkk. parfois day wax ba si yàgg non day wax ba si yàgg sax après mu speechless taxaw mel ni ku ñu sànni ko il est parce que léegi nag loolu laa lay wax xam nga waxuma la sax fi ñu toll le mille américain en train de tomber mais problème mooy l'Amérique sera effondrée de l'intérieur te maa la wax lii xam nga lay demee ba ma jox la scénario bi. gis nga guerre bi baal ma tuuti kii biir balaa ngay ñëw gis nga guerre bi su continuer am na nu muy demee ça va provoquer l'effondrement de l'entité américaine en tant que état fédéral maanaam xam nga fan yee ci ginnaaw yéen a ngi dégg waa Texas xaw ma waa Texas la. non Cheikh Baye bul eggalee non boobu statement please no that's too ñun we already suffering please don't. Bill continue non bàyyi waa dégg nga loolu vas-y Bill. Vas-y gars yi fi mu toll dañoo nekk ci instant seen bopp il faut nga li ma lay wax nii xam nga problème mooy nee naa la l'Amérique sera effondrée de l'intérieur lan moo koy waral les États-Unis sont à 44 milliards de dettes léegi lan moo taxul dette boobu amul impact directement seen économie yéen parce que problème mooy vous avez la planche à billets vous avez le pétrodollar vous avez le pouvoir d'imposer les sanctions à tout le monde loolu li nga ko mayoon lépp c'est le mythe américain la projection par problème mooy am Amérique su la contraire mën na laa yàqal loolu ngeen amoon pour comme mythe moo taxoon ngeen mën a téye le monde bi léegi nag nee naa su mythe boobu daanoo l'Amérique sera effondrée de l'intérieur lay commencer parce que problème mooy l'Amérique sera se croyant sous la dette premièrement mooy loolu deuxièmement le pétrodollar da ngeen koy ñàkk troisièmement la planche à billets dootu jariñ dara parce que problème mooy la réserve fédérale dara nekk ci or ñu bëri xamul loolu nag mënatu leen adopter seen monnaie à l'or mënatu leen à leneen te léegi amatu leen la planche à billets nan ngeen di def mooy que da ngeen mujj di saraxu yeneen pays pour ñu dimbali leen ba pare su boobaa le premier potentiel adversaire bi nga xamante ne nii du leen yërëm mooy la Chine te bu dépendre de la Chine li ma lay wax nii mooy scénario bi nga xam ne mooy am te del xool maa jox gars yi ku baax jaajëf waay. merci beaucoup merci bi Dada dama fee jaaroon rek pour leen ziare comme que nag man ay bopp yu metti Koli ziar naa la Koli tey nga la maa ngi ziar sama waay man maa ngay daw parce que hypothèse yu metti la mais probabilité bi c'est à côté c'est la porte d'à côté ce n'est même pas lu nekkul dëgg on veut juste bon espérons mais il faut savoir que aussi we're a big nation we're a very big nation lépp lu si war pour que nit ci def ko dinañ ko def parce que Donald Trump aussi duñ ko bàyyi mu def lu ko neex il faut savoir ça aussi Cheikh Baye yoo xam nga dëkk bi xam nga ne dëkk bi xam nga pourquoi cette guerre est bonne pour le monde pourquoi cette guerre est bénéfique pour le monde mooy dana wàccee agressivité ak arrogance su l'hyperpuissant hégémon bi foogoon ne il pouvait tout se permettre à tout moment et contre quiconque le fait que mu wàññi dangar googu noonu dana tax yeneen dëkk yi nekk ci àdduna bi war a bëgg a liggéey bëgg a développer bëgg am seen souveraineté ils pourront dire non mais tant qu'il y avait qu'un seul hyperpuissance avec hyperpuissance boobu on sait que benn clique bu ndaw benn lobby benn mafia ñoom ñoo ko gérer ñi leen di tuddee ay xawma lan wala xawma lan il faut nga dem ci ay PAC il faut nga dem ci lobby nangam boo bëggee am élection ay grands électeurs fii tant que le monde là était géré par cette mafia là
kenn du nekk ci jàmm parce que chaque jour dafay am benn épée de Damoclès bu nekk sur la tête des autres pays mais bu ñu génnee ci guerre bi jëlee ci une défaite cuisante désormais balaa ñuy attaquer ti qui que ce soit danañ ko xoolaat ko maanaam au nom de quoi yow yaa ngi am 5000 têtes nucléaires États-Unis Israël au nom de quoi yaa ngi am environ 100 et 300 têtes nucléaires nga ne Iran du am arme nucléaire it's unacceptable c'est inacceptable nga ne Iran am arme nucléaire te yow nga am ko au nom de quoi nga ne da ngay nekk ci benn région nga bëgg faa am supériorité totale tiim espace aérien wu ku la neex bombardé ku la neex saa yu bu la neexee te kenn du mën a am capacité bu muy descendre say avion au nom de quoi nga am ay missiles intercontinentaux yuy dem 13000 kilomètres nga ne Iran du am missile 2500 kilomètres au nom de quoi dans quelle planète vit-on léegi nag bu ñu dammee ratrasa boobu noonu comme ni ko alxuraan di waxee fa qutti'a daabirul qawmi llazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin bu ñu daggee seen agressivité ak seen arrogance boobu dana permettre les autres pays émergents ci àdduna bi ñu liggéey développer nekk ci jàmm comme li Russie di wax c'est soit la sécurité pour tous soit l'insécurité pour tout le monde maanaam da ngay am jàmm ma am jàmm mënuma am jàmm yow doo am jàmm c'est ça Iraniens yi tamit wax nañ leen ko détroit d'Ormuz bi c'est soit la prospérité et la paix pour tout le monde soit c'est la calvaire et la galère pour tout le monde yéenay choisir. Non, je suis d'accord avec ça. Mais il faut savoir que les États-Unis aussi, duñu dëkk boo xamante ne ni monstrueux, que voilà. Non, on a juste actuellement une personne boo xam ne presque wérul. Mais c'est pas un pays qui est inhumain, c'est pas un pays boo xam ne daan wër di def lu ko neex malgré force yi mu am. D'ailleurs, même quand Bill Clinton est bu mu nekkee président daf ne dañu wàcc suñu force armée bi parce que ñun guerre ñu ak kenn base yu bëri ñu fermé ko. Concentré sur de DATCOM, etc. Donc, c'est pas un pays monstrueux. Et ce benen bi, moi, dëgg la am nañ doole, waaye egguñu woon ci bii arrogance. L'arrogance est... baal ma ci dog bi Non, go ahead. États-Unis réew mu baax la réew mu normal la ci biir États-Unis moom ci ay citoyens mais puissance bu monstrueuse la ci képp ku koy défier wala képp ku bëgg a am sa indépendance bopp wala nga bëgg a am sa souveraineté bopp c'est une puissance très agressive États-Unis bi ñuy attaqué Kosovo di dépecer ak démanteler l'ex-Yougoslavie ils l'ont fait de manière arrogante personne ne leur demandait leur avis ñoom ñooy def ko bombarder la Serbie pendant 78 jours bi ñuy attaqué Irak ci première guerre du Golfe arrogance lañ ko defee bi ñu démantelé Libye arrogance lañ ko defee ba tey jii Libye ba Sahel bi mënatu ñoo nekk ci jàmm donc ñoom li ñu bëgg mooy chez eux ça doit être benn jardin boo xamante ne paradisiaque on vit en paix nañu liggéey start-up développement mais chez les autres ça doit être l'enfer donc maintenant nag équation boobu moo war a changer c'est-à-dire soit c'est la galère et le calvaire pour tout le monde soit c'est la paix et la prospérité pour tout le monde mais yow doo nekk ci jàmm defar say building defar say gratte-ciel defar say start-up xoolal Tel Aviv ni mu mel c'est une ville hyper jolie start-up nation comme ni ñu woowee Israël mais comment tu peux être Tel Aviv mel noonu à 20 kilomètres Gaza nekk champ de ruines pour quelle raison pourquoi Iran war a nekk champ de ruines Tel Aviv nekk paradis donc soit nous tous nous serons au paradis et nous vivons dans des paradis soit nous tous nañ dund ci enfer mu jeex. Dada depuis World Création ñaata at ngeen toog geeru leen. Non, xam nga la nga xam ne nekk leen ci benn théâtre de conflit. Dada baal ma ci dog bi de dafa perte noonu naa la sa fil. Go ahead. Non baal ma ci dog bi sànq perte noonu naa la sa fil go ahead. Non man loolu duma perte loo sama fil bi. Dada ñaata at ngeen toog yoo xam ne geeru leen depuis World Création. Non loolu bokkul ci stratégie américaine. ñoom tout le temps dañuy xam nga loolu benn la. Non on est d'accord. xaaruma xam nga loolu benn la. yéen les seuls pays yoo xam ne yéenay créé embargo à travers les autres pays depuis ba ma commencé xam ay embargo léegi nu ma bon xam naa ci yéen 27600
27 650 yoo xam ne ay résolution d'embargo yoo xam ne dañ ko def à travers le monde te ci seen bakkan dong ngeen ko teg kii neexu ma dama koy embargo indi ko ay paquet tegal ko. Le monde a toujours roulé comme ça. Europe li mu yan Afrique ñun Amérique musu koo yan adduna bi yéen kay da ngeen taxaw tey rek bu profité ci occasion bi. Le monde a toujours fonctionné ainsi. C'est comme la brousse. Soit nga nekk lion wala nga nekk benn kii mais nag arrogance bi mu egsi fii tey tout le monde est contre cette guerre y compris les lois américaines, c'est-à-dire la guerre est illégale dañ ko yóbbu pour ñu voter ko ñu ne ko bul guerre mu génn dem def lu ko neex. Donc je suis d'accord mais Cheikh Baye dafa wax benn affaire bu am solo mu ne adduna bi il faut mu balancer wu. Je pense que pour tëgg ko ci ñaari moom mais adduna bi balancer wu na ba BRICS taxawee formé wu loolu balance la woon d'ailleurs moom moo tax affaire bi egsi fii Cheikh Baye bu ma defet noonu ak sa baaraam bi rek. waaw mais. balance na si BRICS balance nañu adduna bi. maa ngi jégalu de mën naa intervenir tuuti. aywa ahankay ay waay maa ngi tuub dama. Koli. maa ngi lay kan moo am droit am extraterritorial des lois kan moo ko am. kan moo am droit à la doctrine Monroe. Mais elle n'est pas la première puissance mondiale pour rien aussi, Bill. Non, dama ne kan moo am droit l'extraterritorialité des lois ak am droit à la doctrine Monroe mooy que ne man maa xool àdduna si ma neex ma xool ne fii maa ko dagg bu fa kenn am leen lu fa def loolu man maa am droit du ma neex mooy la doctrine Monroe leneen tegewu ci. Ouais, mais taxawul ñu exploité ko à to this extent. Ce que Donald Trump a fait. Attends, hold on. Tous les pays sous la doctrine Monroe kenn amu ci jàmm. Venezuela, Cuba, Colombie boo dee lim du jeex. salaamaaleykum aywa Koli ñëwal. waaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum. Il y a Fidel Castro. Koli, waaleykum salam. Bal ma tuuti place deux mots. Il y a Fidel Castro qui disait que nous sommes si loin de Dieu, si près des États-Unis. Loolu mooy seen calvaire bi gën a rëy. Être si loin de Dieu et si près des États-Unis. Madame, les sanctions que les États-Unis imposent aux autres peuples et aux autres pays, ça fatigue les populations et non les dirigeants. Parce que boo sanctionné xoolal Iran ak Cuba tey Cuba depuis 1960 ñu ngi koy embargo ak di sanctionné Iran sanctionné nañ leen ba sanctionné leen ci wàllu médicament sanctionné nañ leen ba sanctionné leen ci produits pharmaceutiques yoo xamante ne ni dañ koy soxla pour les malades sanctionné leen ci wàllu lekk sanctionné leen ci lu nekk et loolu pourquoi parce que gouvernement bi fi nekk neexu la population bi ñoom lan la ñu def nga di leen sanctionné ci loolu donc Koli vas-y baal ma ci doog bi. waaw maa ngi jégalu de maa ngi ziar bu baax Bill maa ngi lay ziar bu baax Bill moom professeur man bon soxna si li mu wax ni que l'arrogance américaine n'a jamais été aussi flagrante différence bi nekkul loolu différence bi mooy c'est pour la première fois les guerres commencent à être visibles. Les États-Unis ils ont bâti leur puissance sur le sang des autres. États-Unis depuis l'avènement de la Deuxième Guerre mondiale amul benn guerre bu nekk ci àdduna boo xam ni n'a pas été fomentée par les Américains. Américains yi leur puissance ils l'ont bâti sur des millions de morts des millions de morts seen prospérité dañoo créer prospérité sur des millions de morts bu ñu jëlee les guerres les plus modernes yi mujj yi déparé à partir de l'Irak rek ils ont fait plus de 2 millions de morts sans def distinction xale jigéen civil ñoom ça les intéresse pas nga jël tey Afghanistan ça a fait des milliers et des milliers de morts ils ont toujours agi avec arrogance bafoué le droit international seulement Trump li mu def mooy dafa jël la vulgarité bi nga xam ne moom la américains yi amoon ak sauvagerie bi ñu amoon moom da ko ñëw rendre compte de manière plus publique parce que les autres ils savaient manipuler leur arrogance jëlal tey ku mel ni Obama ñu bëri jàpp nañ ko c'est le président le plus aimé mais il fait partie des présidents qui ont versé plus de sang nga jël ndax moom moo toj le monde arabe moom moo toj le nord Afrique bi ba ci conséquence boobu moo indi li xew tey au Sahel sur le plan de l'immigration Obama moo nekk le président qui a déporté plus de monde c'est que il le faisait avec intelligence kii nag
mooy son intelligence jàppal ni égale à 0 moo tax moom il agit avec seulement li ñu naan sa capacité intellectuelle mooy arrogance rek la am amul leneen mais les États-Unis depuis leur création ils ont toujours été comme ça c'est comme ça qu'ils ont créé les États-Unis. Ils ont massacré des millions d'Indiens de génocide total jël ñi nga xam ni pour construire seen dëkk ils ont utilisé la force nègre mooy la traite négrière donc États-Unis amul depuis son existence amul benn moment boo xam ni nekk na un pays boo xam ni pays bu cool la léegi nag actuellement dañoo arrivé li ñu naan à la croisée des chemins ndax les puissances dañuy juddu màgg am benn apogée mais il faut leur décadence benn puissance rek mooy éternelle mooy puissance yàlla les Européens nag les Occidentaux ils ont dominé pendant actuellement plus de 500 ans dafa seen moment moo jot fu mu toll nii pour ñu dem déclin bu ñu commencé ci Europe actuellement ils sont insignifiants sur tous les domaines domaine militaire domaine économique domaine de décision li xew ci àdduna bi ils sont devenus insignifiants États-Unis fu mu toll nii dafa mel ni un géant buy daanu di jafandu ci vitres yi parce que actuellement fi mu toll nii dafa am contre-feu boo xam ne moo ko sonal moom moo tax mu arrogant d'une manière folle mooy la montée en puissance de la Chine toutes ces guerres là bi ñu commencé la guerre d'Ukraine comme dem ci la guerre bi am tey Chine moo tax mu créer toutes ces guerres là léegi nag te fi ñu toll nii même sur le plan économique li ñu amoon bu njëkk mooy la planche à billets di def di printer seen dette nu leen neexee di ko jaay nit ñi loolu sax actuellement fi ñu toll nii mënatuñ ko bu ñu jëlee exemple les Chinois rek jotaloon nañ à peu près aux environs de 1000 milliards de leur dette la dette américaine mais actuellement ils ont vendu toute cette dette là ba egg ci niveau de 71 milliards les Indiens aussi ils sont actuellement à niveau de 50 milliards même les Brésiliens ñi xam ne ñoom it dañ doon jënd la dette américaine d'une manière extraordinaire ils sont arrivés à 61 milliards ñi des ñi am benn masse de dette bu colossale moo nekk fi mu toll nii les saoudiens les émiratis les mooy naar yi léegi nag beneen fi mu toll nii seen décadence li gën a dee mooy dañuy dem yóbbaale Europe parce que actuellement les Européens ñoom fi mu toll nii ñoom ñëpp ils sont en train de souffrir sous le poids de leur dette mais malgré cela les États-Unis en janvier bi ñu bëggee financer seen budget ils avaient d'énormes problèmes pour trouver les 30 000 milliards yi koy financer finalement lu ñu mujj def di forcer les Européens ñu jënd seen dette par force ba nga dem ba jël un pays comme l'Angleterre mujj dem ba jënd à valeur de 131 milliards nga dem jël pays ba un petit pays comme la Belgique dem ba di jënd ay à hauteur de 118 milliards sans compter les autres pays européens léegi nag sur le côté financier la Chine est en train de les asphyxier parce que les routes commerciales yi nga xam ñoom ñoo ko contrôler dans le monde nga xam c'était des routes maritimes la Chine dafa ñëw créer des routes terrestres yoo xam ni seen coût moo gën a moindre pour le transport par rapport ak les coûts occidentaux moo tax fi ñu toll nii cette guerre là bi nga xam ni moo nekk en Iran ce n'est pas seulement une guerre existentielle pour l'Iran mais c'est une guerre existentielle pour la Chine en même temps te Chine c'est une colosse boo xam ni comme que c'est son existence qui est en jeu moo tax cette guerre là les Américains ils l'ont perdu d'avance maa ngi déggoon sànq ñuy wax le nucléaire gis nga le nucléaire c'est une arme de dissuasion te biyoon bis bu ko Américains utiliser contre l'Iran ça devient plus une arme de dissuasion mais ça va devenir une arme d'attaque te quand ça devient une arme d'attaque les États-Unis ils sont plus en danger que les autres pays parce que ñoom ils deviennent l'ennemi de tout le monde te bu ñu ko déclencher les pays comme la Chine wala la Russie du ñu toog mukk di xaar ñu leen di njëkk attaquer parce que xam nañ ni ce n'est plus une arme de dissuasion c'est une arme d'attaque te pour quant à ce qui concerne Israël bis bu dóoree arme nucléaire Iran ce sera la fin d'Israël ñoom dañ koy dóor pour seen fin parce que Iran dafa am loo xam ne ñu bëri xamuñu ko Iran en 2019 Iran avait maa ngi koy wax toujours Iran avait 500 centrifugeuses la amoon ci dëkkam 500 centrifugeuses bi ñu demee ba en 2024 l'Iran a à peu près 137 000 centrifugeuses 137 000 loolu mooy les dates officielles
yi nga xam ne moom la Leya wax 137 000 centrifugeuses te les centrifugeuses pour wax leen ne que Iran pour mu créer une bombe nucléaire en quelques jours une semaine maximum c'est comme bonjour parce que soo jëlee benn cascade maa ngi ko doon waxtaan ak Bill benn cascade ça fait 164 centrifugeuses imaginez sur 137 centrifugeuses combien de cascades nga si mën a créer te li gën a doy waar mooy une cascade ça ne te prend même pas 300 mètres carrés te xoolal le paysage iranien les montagnes li ñu am ak seen base souterrain yi combien de centrifugeuses lañ mën a enfouir à l'intérieur ci sous terre ba bu leen Israël bombardé woon avec une bombe nucléaire il leur faut seulement une semaine pour ñu créer le minimum avec ces 47 kilos d'uranium minimum ñu créer la entre 10 ba 20 ogives nucléaires te li gën a doy waar mooy Iran ils ont déjà les vecteurs donc ils n'ont même pas besoin de faire di créer ay coono yu métti ils ont déjà les vecteurs te beneen même bu ñu utiliser wul arme nucléaire bu ñu defar le plus grand danger mooy won nañ les Israéliens que ils sont capables de bombarder leur centrale nucléaire ndax durant la guerre des 12 jours door nañ benn missile de précision boo xam ne ko dafa daanu ci wetu centrale bi yoon encore ils ont fait la même chose donc bis bu Israël dooroon bombe nucléaire les Iraniens ils vont bombarder les centrales nucléaires boo xam ne te l'explosion du centrale nucléaire c'est presque égal à le largage d'une bombe nucléaire gis nañ ko ci Tchernobyl donc actuellement fi ñu toll nii man je pense pas que les Américains et les Israéliens sont aussi fous pour ñu mën a bien qu'ils sont des fous mais comme c'est une guerre existentielle Israël bis bu dooree Iran bombe nucléaire parce que Iran c'est un pays boo xam plus de presque 1,3 million km². Donc pour nga mën ko dóor tout masser l'Iran il te faut combien de temps te Iran benn centrale nucléaire bu ko détruire en Israël c'est la fin de l'Israël te sans compter tout ce qui va toucher les pays du Golfe tout le Moyen-Orient va être impacté rajo ak ba léegi la vie serait impossible dans le Moyen-Orient te loolu nag bis bu amee les Chinois les Russes duñ ko seetaan mu wàccee foofu kàddu yi kanam. allez-y macha allah Koli am na solo jërëjëf allez-y bu fekkee am na keneen ku bëgg a jël kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare mboolem ñu nekk ci jotaay bi soxna Dada maa ngi lay nuyu di siyaare soxna kii sëñ Bili moomu noonu ak Koli moomu doon wax léegi Koli nag mel na ni am na fu mu laal ci fi ma bëggoon a ñëw mooy ndax Israël bu duggoon ci guerre nucléaire ak Amérique ndax loolu du nekk maanaam aw toor ci moom ndax loolu du nekk fin moom Israël ndax jàpp naa ni buñ ci duggoon ci guerre nucléaire lii tooy ci Israël lay jóge loolu bëggoon naa cee ñëw nga joxe ci ay laaj ku mel ni Cheikh Baye ni mu defal ma ci ay analyse ci diggante Israël ak Iran buñ duggoon ci guerre nucléaire ndax Iran moo ci gaañu wala Israël moo ci gaañu beneen bi si topp mooy comme li Cheikh Baye doon wax ci guerre nucléaire bi dama gis barki démb may gis benn analyse kat ci yaakaar naa bu mu jumur Al Jazeera xuma Al Mayadin muy wax ni Amérique dafa am benn roplaan boo xam ne daf ko déplacé boo xam ne ñoom yowmal xiyaam lañ koy tudde tur bi nag moom xaw naa xoromu lool waaw mooy kon lu ne jamtalu na Cheikh Baye nag man dafa am benn wijhatu nazar boo xam ne moom laa bëgg nga ñëw ci mooy comme que Amérique gis nañ ne mbooleem guerre yi nga xam ni mën naa ne mooy am ci adduna bi loxoom mi ngi ci loolu dafa am Amérique benn bénéfice boo xam ne mu ngi ko ciy am mooy ci lay profiter di jaay ay armes te gis nañ ci guerru Russie ak Ukraine lu baree bari ci armes yi nga xam ne Russie mi ngi koy jëfandikoo ci Iran lay jóge guerru diggante Iran
ak Israël du suur yi jàll it ñu gis ni Iran utilisé na ci ay missiles yoo xam ni jàppoon na ni Iran amu ko muy missiles yoo xam ni adduna bi yëpp ñu ngi ci doon wax loolu nag bi guerre bi jàllee dama jàpp ni dafa imposer benn menace ci Amérique ni marché am doon doxee ci wàllu arme ndax Iran jaar na ci yoon woo xam ne jàpp naa ne bu fekkee ni continué na di liggéey ay arme di liggéey ay missile di liggéey ay drone dina dem ba marché Amérique boobu mën na daanu est-ce que du Amérique ndax boo xoolee sart yi nga xam ni Amérique tegaloon na ko Iran pour guerre bi bañ a am dafa mel ni dafa bëggoon mu couper mboolem maanaam programme yi nga xam ni daf koy liggéey ci wàllu missile est-ce que foofu it jàpp ñu ni menace la ci Amérique ba tax mu dugg ci guerre bii nii. D'accord, merci beaucoup. Merci. Xam naa pour question bi est-ce que duma bàyyi Bill ak Coly ñu xaajoo ñaari question yi kenn ku nekk tontu la benn bi incha allah comme ñoom tamit seen xam-xam màcc na ci mbir mi. Allez-y Bill benn bi après deuxième question bi Coly. waaw xam nga li nga wax ci Amérique ci guerre yi muy taal à travers le monde xam nga problème mooy soo dee xool tey l'économie américaine ñi ko porté mooy ce sont les producteurs d'armes moom la ñuy wooyee l'état profond parce que ñoom ñooy produit armes yi mooy ay ñoom Raytheon ay ñoom Lockheed Martin Boeing xeet yu mel noonu léegi nag ñooñu noonu problème mooy dañuy fexe ba chaque année dara di am ñu mën a jaay seen arme à travers le monde bañ ne ko dañoo am benn routine bu ñu imposé à travers l'OTAN mooy que ne képp ku nekk OTAN chaque année ci sa budget da nga ci génne 2% yoo xam ne nga ko jënd arme te arme yi ngay jënd yëpp Amérique la koy jaay parce que boo dee xool tey fi ñu doon nii OTAN yëpp soo dee xool seen arme yëpp ay F-35 la F-16 F-15 F-17 Eagle Super Eagle xam nga yooyu yëpp ay F-16 Super Eagle yëpp ñoo fa nekk bu dee arme yi ñooy jaay char blanc yi bu dee cartouche yi militaire ñoo koy jaay kon exactement économie gi jaar na mooy que ne day fexe ba guerre bi di am muy mën a jaay armam même su guerre amul dina créer chaque coin ci monde bi mu teg fa benn épée Damoclès boo xamante ne nii day tiim ñooñu pour tiital leen mooy Amérique day créer ay zone de terreur comme day ñëw ne Chine bi kat expansionniste la daa bëgg ñëw expansionniste seen kaw yéen bu ngeen defut nang Chine dana ñëw exactement ñu ngi li ngeen loolu lépp nangam noonu lay jëlee Israël teg ko biir mooy na ne Israël gi kat bu ngeen yeexee dana leen détruire ñëpp xam nga loolu mooy ay zones yoo xam ne dafay créer ay épée Damoclès léegi nag bu créer épée Damoclès nag ci sa kaw day mën a jaay arme li mën a jaay arme nag mooy exactement mooy lim dalay indi ko xam ne dalay tiital bu nga wut leen protéger mu ñëw di dalay créer problème indi la solution noonu lay doxee kon moo tax boobu ba léegi mu doon ci ay guerre yooyu noonu la demee loolu moo tax xam bàyyi beneen bi ko li mu tontu quoi. waaw salaamaaleykum jëriñ maa ngi jégalu de mën nga ma répéter question ndax maa ngi mën xëddaale moo tax maa ngi jégalu de suñu waxtu xëdd moo jotoon mën nga répéter deuxième question bi. balaa muy ñëw foofu man damay teewlu ci suuf rek déglu leen vous m'avez donné assez de headache ma daal di teewlu di leen remercier ci pertinence yi yëpp wax dëgg yàlla Cheikh Baye merci ku nekk li nga mel rek ngay attiré Coly vraiment ak Bill aussi vous excellez ci domaine boobu et on apprécie ça mais maa ngi déglu ci suuf. salaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup. yàlla sàmm la sàmm. amiin. ok Dada merci. merci à vous merci Coly merci Bill. waaw question bi mooy maanaam Iran programme missile bi nga xam ne am na ko nga xam ni mi ngi liggéey ay missile yoo xam ni xëy na du ko côté cher lool. ba noppi doon ay missile yu efficace yoo xam ni maanaam lépp loo xam ne lu système défense moom man di doon missile yi mën na koo jàll ba noppi nekkul missile yu seer lool léegi missile yooyu noonu programme boobu est-ce que bu jàllee marché bi Amérique bi du yàqu est-ce que loolu doonu maanaam mënul tax Amérique song Iran ngir éségal marché maanaam kii boobu noonu programme boobu noonu. waaw foofu gis nga Iran li ñu wax ni dafa nekk ci guerre existentielle maanaam défense boppam Iran boo xoolee depuis bi américains yi bëggee gérer le Golfe moom dañ ko song plusieurs fois
benn bi gën a metti mooy li ñuy jël Irak dóor ci kawam ñu jóge fa encore ñu embargo ko pendant presque 45 ans léegi tout ce temps là Iran xamoon na ni tôt ou tard ci kawam lañ jëm léegi Iran ci kaw loolu muy développer des systèmes boo xam ni pour défendre boppam Iran bokk na ci pays yi nga xam ne boo boole woon tey les Européens ak les Américains li muy produire ci ingénieur mën nañu wax ni que daanaka moo ko ëpp donc Iran dafa adapté sa défense par rapport ak moom li mu soxla américains yi seen but de guerre ñaar la benn bi c'est pour Israël parce que Israël dafa war a dominer le Moyen-Orient te et puis Israël dafa def stratégie bu doy waar boo xam ni moom la nar a naxee moom nax na leen bari sax mooy tous les pays les Émirats ak les Richards du Golfe Arabie Saoudite ak ñooñu ñëpp mooy lan dañoo ñëw ñu teg Iran embargo bu métti bi ñu bàyyi ces pays de prospérer ba pare nax leen jaay leen les armes américains parce que américains yi arme bu ñu la jaay code bi nga xam ne mooy code de fonctionnement bi bu leen neexee ñu désactiver ko heure bu leen neexee même ba seen avion yi fu ñu toll nii seen F-35 yi fi ñu toll nii bu ñu la ko jaayee yow code bi boo ko doon naawal fi ñu toll nii chaque 45 minutes dañ ko war a renouveler sinon bu ñu ko renouveler avion bi du naaw léegi xoolal ñu nax pays du Golfe yi jaay leen les armes américains jël defal leen prospérité boo xam ni dafa rëy bu ko defee les Iraniens loolu c'était pour désintégrer l'Iran de l'intérieur bu ko defee beaucoup d'Iraniens nañu wax ni que ñun bu ñu amee jàmm ak Israël wala bu ñu amee jàmm ak Amérique daañu mën développer comme ces pays là parce que am nañ la capacité am nañ pétrole bu doy comme ñoom am nañ gaz bu doy mais loolu liñ naan trappe la tey bis bu ñu désintégrer woon Iran rek dañ gis Israël facilement day ñëw accaparer wu tous ces pays là bu ko defee dafay réaliser immédiatement li nga xam ni mooy le grand Israël son rêve moo tax fi ñu toll nii ñoom coûte que coûte fi ñu toll nii pour réaliser le grand Israël il faut ñu démanteler Iran te bu pays du Golfe xamoon ni Iran bis bu waddee verrou bu waddee ñoom ils seront annexés par Israël bu ñu ko xamoon daañu bàyyi seen conneries yi léegi nag Iran nag ci kaw loolu dafa xam loolu mu bâtir une défense boo xam ni toute cette menace là à partir d'Israël les pays du Golfe ak tout les mers du Moyen-Orient yi ko wër mën na ko jot moom léegi nag pour def loolu nag Iran avec ses ingénieurs non seulement avec la rétro-ingénierie mooy tous les armes puissantes des États-Unis moom da ko fexe ba am ko defar ko des modèles yoo xam ni il coûte excessivement moins cher pour def des contre-feux léegi ba pare nag pour mën a affaiblir la puissance américaine et israélienne Iran dafa defar des missiles yoo xam ni mën na viser li nga xam ne mooy sa logistique ndax am na benn borom xam-xam boo xam ne bu ñu tuddee Omar Bradley c'était un général américain mooy moom bokk na ci le général le plus grand de tous les temps aux États-Unis moom moo bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser le débarquement de Normandie moom waxoon na moom moo doon wax ni que seuls les amateurs parlent de stratégie mu ni les vrais professionnels ils parlent de logistique parce que yow guerre boo mën a créer loo am puissance sa capacité logistique moo lay permettre nga mën a maintenir pression bi ci kaw ki ngay xeexal mais bu ñu daggee sa logistique yow loo am puissance doo mën a alimenter cette puissance Iran loolu la xam doctrine boobu la ñu appliqué ko fi ñu toll nii téye dagg toute la logistique américaine ba boo leen xoolee temps yi fu mu toll nii avion yi muy tomb di bombarder di yi muy wër fu mu toll nii mooy les C-135 yi nga xam ne ñoom ñooy nekk les avions ravitailleurs donc c'est pas le danger bi ñu gëmloo nit ñi c'est seulement pour raas xelu nit ñi naan missile iranien moo nekk en danger wala c'est le nucléaire iranien wala tout ça c'est une rhétorique boo xam ne dañ koy teg ci bopp nit ñi pour mën a justifier cette guerre mais la vrai objectif guerre bi c'est pour l'extension du grand Israël deuxièmement mooy pour couper point de ravitaillement ak route commerciale bi nga xam ne moo gën a essentiel pour la Chine mooy son point de ravitaillement parce que Chine c'est un pays boo xam ni ñaari mbir tànk lay doxee mooy c'est un pays commercial pour mën a développer mais deuxièmement c'est une puissance énergivore li muy lekk ci énergie kenn xamul mu toll donc américain loolu lañ xam ba ñun boo couper
voie d'accès à l'énergie rek c'est fini moo tax ñu jël Venezuela ñëw encore déclencher encore pour jël Iran mais donc lii nga xam ne la leen gëmloo na missile yee tax c'est pas ça les causes de la guerre xaw ma ndax répondre naa question bi. waaw xam nga àdduna dafa am fu mu toll mooy àdduna dafa am beneen vecteur bees bu génn mooy la puissance hypersonique xam nga problème mooy nit ñi faut ñu comprendre le fonctionnement d'un système antimissile boo comprendre le fonctionnement d'un système antimissile mënoo xam exactement la puissance hypersonique nan la changer le cours de la guerre lu doy waar laa lay wax nii parce que problème mooy antimissile pour mën a fonctionner dafay am benn radar de détection précoce moo joxe trajectoire bi joxe altitude ak vitesse de vol bi su joxee 3 yi ba pare le missile bi ko war a contrer day war a am trajectoire am altitude am vitesse de vol correspondant dans l'espace à travers des satellites yi nga xamante ni ñoo def le triangle la triangulation bi nga xam ne ñoo koy def bu defee triangulation bu pare dañ koy mesurer par sur une zone de presque 30 mètres wala 40 mètres bu ko defee le missile bi nga xam ne moo ko intercepté day bëri ay projectiles yoo xam ne dañ nii day tasaaroo bu excès à l'impact mais dafa am lu xew mooy que ne les missiles yi nga xam ne ce sont les missiles hypersoniques ak vitesse bi ñuy dawee à travers l'espace dañuy am benn enveloppe bi ñuy woowee enveloppe de placement enveloppe de placement boobu tey bu fekkee ne bëccëg lañ ko dóor bu noo ko defee parce que problème mooy day am exactement comme la lueur du soleil te foofu les rayons dootuñu jàll parce que foofu vitesse bi hypersonique dawee moo tax mu am benn enveloppe de placement boobu noonu parce que bu ñu fàttali ne l'air day am frottement bu day créer de la chaleur mais avec la plus grande lu vitesse bi gën a yokk chaleur bi day gën a yokk léegi nag loolu moo tax technologie hypersonique dafa ñëw changer le don de la guerre loolu benn la deuxièmement beneen dafa ñëwaat boo xam ne Iran moo ko indi ba tey mooy les drones léegi ak saturation bi ñu lay saturé yow à travers ces radars parce que radar même suñu détecté les cibles mais saturation pour nga mën a def la triangulation de tous les vecteurs mais day jël temps te loolu bu ñu fàttali ay nit ñooy commandé parce que même tàdd yi ay nit a koy commandé ordinateur bi mooy def yenn calcul mais nit mooy yor commande parce que mooy xam les points d'impact à travers la surface léegi nag dafa am benn technologie boo xamante ne ni àdduna dañ ko maîtriser gut moom rek moo mënoon am solution ci fi ñu doon li xew ci àdduna bi mooy la technologie laser c'est la technologie la plus puissante et la plus flexible à travers les drones moom rek moo ci drone yi dara parce que am na ci yoo xam ne à leur point de contact dañuy mën a fondre drone yi à l'air te loolu àdduna maîtrise parce que problème mooy puissance bi mu laaj en énergie dafa doy waar tant que nag mënuñ ko miniaturiser mën ko utiliser sur le plan militaire mënoo am solution ci li Iran créé lii maa la ko wax Cheikh loo xam ci loolu ma wax noonu. macha allah am na solo de li nga wax nii c'est vrai stratégie la boo xamante ne par exemple avec les Russes ils ont créé ce qu'on appelle une étape pré-dissuasion maanaam pré-nucléaire maanaam une dissuasion intermédiaire qui est l'hypersonique c'est-à-dire après bu ñu paree ci armes conventionnelles yi on utilise l'hypersonique pour ultime avertissement contrairement ak français yi nga xamante ne comme maîtriser guñ hypersonique ñoom nucléaire la ñuy utiliser comme ultime avertissement sauf que zone bi ñuy frapper mën nañoo def explosion atmosphérique wala explosion ci benn zone vide wala océanique pour avertir alors que les Russes ñoom dañu créer étape intermédiaire avec l'Orychnik ak surtout Orychnik en fait moom mooy gën a kii ci loolu moo tax à chaque fois que mu tiré Orychnik ci Ukraine ñaari yoon yi mu ko tiré vous voyez que ça calme tout le monde ça calme les ardeurs. Maintenant pour les armes légères je pense qu'il y a 2 pays qui y travaillent voire 3 ñoo xamante ne avancé nañ ci trop premier bi ci gën a avancé mooy les Russes depuis 2018 Poutine bi muy ci projet am yooyu noonu ak arme yooyu il avait bokk na ci mu dévoilé woon benn arme bu tudd Presvet PERESVET Presvet arme la boo xamante ne arme légère la
Russie développé nañ ko te yaakaar naa ne mu ngi en fonction bien vrai que puissance bi yu mel noonu demeegul noonu ak nu mu tudd déploiement bi mais quand même avancé nañ ci bu baax a baax je crois que ils sont les premiers au niveau mondial suivi des Israéliens ak les Chinois ñoom tamit ñu ngi liggéey ci ñu ngi liggéey ci côté boobu par exemple arme Israël bi moom bi ñu koy def sax maa ngi gis Netanyahu mën ngeen ko vérifier ah boo bindee arme légère israélien dinañ la indil ay détails ci lu mel noonu ak yenn vidéo yu ñu ko kii woon Iron Beam lañ ko tuddee woon ñoom Iron Beam BEAM Iron Beam comme Iron Dome Iron Beam voilà donc ñoom tamit développé nañ ci côté boobu bu baax a baax depuis 2020 donc 2 ans après les Russes c'était en 2018 les Israéliens c'était en 2020 ak technologie chaleur ou micro-ondes yeeg ultra-ondes ak yu mel noonu les Chinois aussi ñu ngi ciy liggéey d'ailleurs seen exposé militaire bi ñu def ci octobre passé 2025 bokk na ci armes yi défilé ci seen kii bi des armes légères mais quand même am na arme anti-hypersonique ci défense anti-aérienne boo xam ne xëy na encore une fois xëy na laa wax pour nuancer un peu su dee am na ku ko maîtriser jamono ji ce sont les Russes avec leur S-500 d'après yenn information yi ma gis ci système boobu non seulement arme anti-satellite la mais tamit avec des vitesses hypersoniques yoo xamante ne mën na ko permettre mu intercepter des missiles hypersoniques parce que vitesse bi dañu wax ne 7 km par seconde la beneen version ñu ne 5 km par seconde donc même si c'est 7 km par seconde c'est équivalent à la vitesse de l'arme l'autre là le Satan 2 qui est comment il s'appelle le Sarmat donc qui est hypersonique moom tamit donc bu fekkee 7 km par seconde la mën na intercepter toutes les armes yoo xamante ne ils sont au-dessus de Mach 10 ils sont au-dessus de Mach 10 maintenant nag il faudra ñu développer ko parce que liñ ci déployé bëreegul apparemment 30 batteries lañ ci déployé ci zone de protection Moscou bi la képp ak yu mel noonu voilà je pense que c'est en état de perfection ak yu mel noonu mais quand même pour l'instant ñoom ñoo gën a avancé ci côté boobu pour les armes offensives hypersoniques les Russes les Chinois les Nord-Coréens et les Iraniens ñoo ci gën a avancé américains yi am na benn système bu ñu déployé permettez-moi ma vérifier tur bi parce que dama ciy bañ a juum mais am na benn système bu ñu déployé système d'arme offensive la hypersonique sauf que dañ ci déployé wul lu bari ba pare dafa nekkagul en maturité en fait permettez-moi ma vérifier tur bi tout na kenn waxaale en attendant may vérifier kii bi s'il vous plaît. waaw salaamaaleykum ma dellusiwaat tuuti rek. Waaleykum salaam. waaw comme man li ma bëgg a wax dëgg-dëgg mooy comme Iran maanaam yoon wi mu jaar ci defar ay missiles yoo xam ne ay hypersoniques missiles yoo xam ni jàpp naa ne daal dafay menacer marché américain bi ci armement yi muy jaay ndax bu fekkee ni mi ngi continuer di defar missiles yooyu noonu ak drone yi nga xam ne mi ngi koy defar jàpp naa ne am na ay réew yoo xam ne ñu ngi doon jënd ci arme américain bi mën nañoo dem ba bàyyi am arme américain bi di jëfandikoo arme Iran. baal ma tuuti Cissé baal ma tuuti yàlla gis naa li ma doon seet en fait Bill ak Coly mën ngeen vérifier arme bi mu ngi tudd wala boog ñu ngi koy dàkkantelee Dark Eagle wala LRHW Long Range Hypersonic Weapon Dark Eagle c'était depuis 2023 mais c'est pas encore en maturité ba pare nombre bi ñu ci construire nombre bi ñu ci am bareegul on parle de 16 en tout et pour tout ba pare ça coûte excessivement cher parce qu'on dit que ça coûte 41 millions l'unité
41 millions de dollars. Donc mën ngeen taper Dark Eagle da ngeen ko gis benn système d'armes hypersonique seul mooy bi États-Unis am jamono ji et c'est pas encore en maturité. Donc pour les hypersoniques de façon offensive. C'est vrai Dark Eagle gi maa ngi doon suivre développement bi quoi mais problème mooy excès en maturité ba pare problème mooy amul yenn égal Mach 5. Voilà, merci beaucoup. Merci. Donc vous voyez que loolu c'est un problème là parce qu'ils sont actuellement au minimum en 5 ans de retard derrière les Chinois et 10 ans de retard derrière les Russes. Ils ont 10 ans de retard derrière les Russes et minimum 5 ans de retard derrière les Chinois. Et seen kii bi malgré que dañ ne supérieur à Mach 5 mais en réalité tests yi ñu ci def yëpp ils ont fait 5 tests 4 yëpp dafa échoué woon benn moom moo ci réussi woon et benn bi c'était pas Mach 5. Donc voilà un peu maintenant pour wàllu li sëñ Cissé doon wax sànq ci wàllu jaay armes yeeg yooyu je pense pas que mu menacer marché américain bi puisque Amérique ñoom ñooy première puissance buy exporter arme ci àdduna bi maanaam par exemple le top 10 ñiy jaay arme ci àdduna bi 10e bi Corée du Sud la 9e bi Espagne 8e bi ak 7e bi Israël ak Angleterre Israël mooy 8e Angleterre mooy 7e waaw Angleterre mooy 7e Italie mooy 6e Allemagne mooy 5e Chine mooy 4e Russie ak France kenn moo ci 3e kenn moo ci 2e ça dépend ci époque yeeg moment yi mais à partir de 2022-2023 vu que Russie dafa concentré wu ci lu bari li muy produire ci utiliser ko ci guerre Ukraine bi donc loolu tax na France xaw koo jéggi tuuti donc Russie nekk 3e France nekk 2e Amérique mooy première donc gis nga ne même ci top 10 ci ñuy jaay arme ci àdduna bi Iran bokku ci ba pare Amérique mën na am ay méthode yu muy nappee yeneen réew yi ci àdduna bi ba ñu bañ a jël arme Iran parce que tey jii suñu defee embargo ci arme Iran yi wala ñu teg sanction wala ñu def ay sanctions secondaires ne képp ku jënd arme iranienne yi dañ lay sanctionner c'est sûr que kenn du ko ñemee jënd parce que ku nekk dafay ragal ay sanctions américaines beneen bi mooy arme yi nga xamante ne Russie utiliser nañ ko ci seen guerre bi te mu ñu nekk ay arme iranienne drone Shahid bi kese la Iran kii Russie yi bëggoon nañoo jënd ay missiles balistiques tactiques lu mel ni Zulfaqar ak Desfoul ak FET 360 mais dafa mel ni contrat bi yeggul jotuñu leen koo jaay donc bëggoon nañu ay missiles tactiques mais drone bi daal la ñu confirmer que ne lii utiliser nañ ko ci arme iranienne maintenant yenn réew ñoom ñoo war a jënd ay arme Iran wax dëgg yàlla suñu réew yi ñoo ko gën a yelloo ñun ñi nga xamante ne suñu budget militaire yi demeewul noonu te soxla nañ lu ñu aar soxla nañ nangam mais est-ce que suñu njiit yi am nañu xalaatinu dem jëflante ay Iran ci ay contrat yu mel noonu ça reste à voir bon je sais pas mais si ça vous dérange pas il est 4 heures depuis 1 heure maa ngi fi je prévoyais faire 1 heure de temps rek mu ngi ni def naa fi daanaka 3 heures de temps si ça vous dérange pas on continue demain inchallah taala inchallah il fait un peu tard waaw macha allah Cheikh bi kontaan nañu bu baax vraiment. comme ni ñu waxee rek di la sant di la gërëm. jërëjëf. di la sant di la gërëm xam nga ne Sénégal mën na jukkal sax du mu wax la ko. ndeysaan. parce que li neex mooy di wax boole cee di joxe exactement source yi. ba pare teg ko fu wóor. ndeysaan. ba pare def analyse boo xam ne da ngay jël facteur yëpp teg. nga xam ne loo far da ngay jël tous les facteurs nga teg ko loolu tax dañu am solo lool. di wax sant cant ngërëm ñaan la kon jaajëf sama waa ji. man li ma jàng si moom daa bëri sax man jamono yi xam nga dama doon nekk sous-marin surtout jamono yi muy def histoire des Sahaba la. boobu moom chaque guddi maa ngoon ci suuf déglu rek moom vraiment yow gars yi dañ laa war a promouvoir. wax dëgg yàlla. parce que xam-xam moom mooy changer dëkk daal ndax dëkk boo gisee tey. la puissance iranienne ñëpp di ko nawlu fenn dong lañ ko teg ñaari tànk lañ ko teg mooy xam-xam ak pas-pas te ñun Sénégal fi mu toll nii tant que defuñu une révolution culturelle lépp li ñuy wax yëpp c'est du vent. parce que ñun lu ñu construire
monde bi ñu dugg bu changé wul nga xam ne monde boo xam ne le droit international est bafoué monde bi nga xam ne mën sa morom duma la loo construire ñaar yi bu dëgërul ci sa nation muy pas-pas bu dëgër ak xam-xam ñeneen ñi day ñëw lekk la mënoo si dara te moo tax ñun lii révolution yi ñuy def yëpp c'est bien beau mais il nous faut une révolution culturelle la Chine bu mu bëggee dëggal boppam dafa def cette révolution culturelle transformer ces plus d'1 milliard de Chinois ñu nekk comme un seul homme di am les mêmes objectifs di am le même patriotisme ku ko génn on t'élimine ñun nag malheureusement bon yàqu-yàqu yu bari boo xam ni tant que defuñu cette révolution culturelle te cette révolution culturelle ñu bëri lañuy foog ne mooy ay sunuy aada ak non une révolution culturelle mooy loo xam ni da ngay jël une nation nga teg ko ci benn vision teg ko ci benn identité boo xam ni lii le modèle sénégalais nii nga mel nii nga doon ku la gis foo mën a ne day xam ni lii nga doon te tu vas défendre les mêmes valeurs mais malheureusement bon ñun egguñu étape boobu te nii ngay defee nii di xam ñun ñooy ñan rawatina suñu côté diine ñun on a une réalité boo xam ne buñ ko consolider moom mooy def la différence dans tout le monde entier mooy ñu fexe ba sunu yoon bii ñu nekk mooy ñun këru tasawuf yi ñu nekk ku nekk kër gu nekk nga bale sa kër ba mu set ñu appliquer tasawuf te danger bi nga xam ne mu ñuy gétee xam naa du nekk thème bi mooy sa salafisme el sa wahhabisme boo xam ne bis bu yaatoo suñu biir dëkk mooy implosion am na suñu dëkk te loolu moom lii raam la ñoo ngi ko teg ay teesante kii wax li mais bis bu saxee suñu dëkk mooy ñun on est fini maa ngi kontaan bu baax di rafetlu sa xam-xam wax dëgg yàlla te xam ne ñoo ngi lay suivre fu ñu toll di la ñaanal suñu borom gën la dëgëral gën a yokk xam-xam bi. liggéeyam gën a yaatu. amiin ñu bokk leen incha allah jërëjëf Coly kontaan naa trop kontaan naa ci sa teewaay yooyu tamit kontaan ci teewaay ñi fi teewoon ñëpp Bill yow tamit maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yàlla sàmm leen sàmm ñun ñëpp. yal na yàlla def ñu nekk ay ndimbal ñeel l'islam def l'islam mu nekk ndimbal ñeel ñu. kër gi seen kër la à chaque fois mën ngeen a teew wax dëgg yàlla waxtaan yi kontaan nañ ci lool te au moins nit ñi danañ ci jëriñoo danañ ci jëlee information bu leer danañ ci jëlee information bu crédible soxla nañ ko saa yi bu ñu taalee daal bu leen ko jot bi mayee rek incha allah vous êtes les bienvenus Moustapha Cissé jërëjëf yow tamit ci teewaay bi kontaan nañu trop. yow itam jërëjëf wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax tey di la gërëm tey di la ñaanal ndax ñi ngi jàng ci yow xam-xam yu bari bari du xam-xamu lii kese la ñuy jàng ci yow ñu ngi jàng ci yow yeneen xam-xamu diine ak lu bari yoo xam ne xamuñu ko ñu ngi koy xam ci yow man sab live donc laa mën a def temps bi ma fi def nii man mosuma fanaan ci ab live c'est la première fois ma fanaan ci ab live dégg naa nga tudd fi léegi bin xafir nag maa ngi la doon laaj ci commentaire yi ndax daa faatu wala. s'il vous plaît jàpp ci rek. jërëjëf. jégalu bu baax a baax jazakallahu xayran. jërë ngeen jëf Fulani maa ngi lay ziar bu baax a baax Fulani moom sama xamane bu yàgg la depuis jamono Clubhouse maa ngi lay ziar bu baax yàlla sàmm la yow tamit sàmm sa njaboot sàmm sa yëngatoog say dal soxna Dada kontaan nañ ci teewaay bi di kontaan ci teewaay yi teewoon ñëpp. yal na yàlla def leen tawfiq yal na yàlla boo leen ci xutbu yi boo leen ci milliardaires yi musal ñu ci musiba ak balaa ak tas yaakaar ak déggu ñaaw xawi sutura képp ku ñëw pour merloo la soo fexee ba meroo yaa gañe ku ñëw pour xeex ak yow soo fexee ba xeexu leen gañe nga allez prenez soin de vous et à demain inch'Allah taala. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Papa dama bëggoon ngir yàlla rek bala ngaa fay ma yëkkati fi alquran lu mu ndaw maa ko ñaan. bismillah. أعوذ بالله abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur